يا رسول الله يا صندي كل شفيع الرحمن يا الله صل صلاة وتسليما على المصطفى والآل وصحبه الكرام يا الله محمد سر القروف وياه سر الوجود وأنت أول الكرم إن كان في باء سر في بدايتي وفي نهايتي سر النون والقلب يا نقطة النون يا نون النهاية يا مسك الختام ونور اللوح والقلم. Imam Ahmed Cissé ñu ngi fii tey ci Gueule Tapée fas yéene ànd ak yéen ak ci nga xamante ni mooy wàccaayu bés bu mag bu tedd bii 33e édition laylatul qadri xayru min alfi shahrin suñu borom dafa wax ni bés bu màgg bu tedd boobu ci guddi gu màgg gu tedd googu ci weer wi guddi googu mooy guddig laylatul qadr ndax alquran ci lañ ko wàcce ci sang bi alayhi salaatu wasalaam bés boobu nag sunu wayjur yi sunu baay bi nga xamante ni tabaarakallaahu si Ahmed Cissé di porte parole de la famille Ndiéguène at mu jot mu koy def am ca ndigalu wayjur wa sunu baay ba alxaaji Mouhamad tabaarakallaahu Mouhamad Saxiir Ndiéguène joxoon ko ndigal la mu ne ca boobu ba Ndiéguène fii ci Dakar mu ne fi di ko liggéey di ko woote gor yi baax yi yëpp tabaarakallaahu ànd ci ak moom ak waa kër gi ak xadra Ndiéguène bi yëpp nag. voilà di ci woo ñëpp rek le 27 lay doon. xam nga laylatul xadr moom ñun fu mu toll rek 27e lañ koy defee ko defee képp koo xamante ni dégg nga woote bi ak appel bi xamal ni mooy sa carte soo mënul jot sa carte yëgal ni bés bi ñëw na na nga ko daan defee nga ñëw ca teew ca. di ñaan nag bés bii ñun moomuñu ko ndax Ndar dina wàcc si Thiès wàcc si Kaolack Louga ba Gàmbi dañuy ñëw Farafeñe ñëpp ay ñëw ñun daan yaatale na kër yi gan yi di ci dëkk. ñuy yaatu na ko waa Jees defe noonu ak waa Gueule Tapée ndax lii du suñu du ñun rek de Gueule Tapée yëpp a ko moom Gueule Tapée yëpp a ko moom nin daan yaatale kër yi gan yu yaatu kenn xatu fi yàlla na yàggata sax ci barke daayira bii mu sos fii di ko def di ko dundal di dundal nag kilifa diine yi ki nekk yëpp di leen woo ñépp la woo ci kilifa diine yi nee na nag li mu bëgg mooy ren jii jigéen ñëpp sol lu weex te jigéen sax lu weex la moom nag ak kol gu weex teel a dugg ci tànt bi xam ne ñoom moom suñu yëf ñu def nañ ko daan defee rek ñoo ngi woon ak waa Yoof ndax ku am kër ndeykat di nga am kër baay Yoof nag fa la yaayam cosaanoo mu bokk ci kër Limaamu Kumba Ndooy ñu ngi woo képp koo xamante ne bii defe naa ne ku gis image yi sa xel ci laylatul xadra immeuble Diez rek lay dem ndax fanweeri at ak ñett ci ren ñu fas yéene ko màggal yàlla nañu yàlla may ñu yegg ci ak jàmm. ñu ciy woo nag autorité yëpp. sunu góor gu baax di sunu maam alxaaji Mouhamad Ndiéguène radiyallahu taala anhu ñëpp xam ko ca Thiès nekkoon na doyen des chefs religieux woo doomam di léppam di sëñ Ahmed Cissé Ndiéguène yabal ko fii ci Ndakaaru jox ko ndigal ne ko demal Ndakaaru nga woote guddig laylatul qadr soo ko wooyee na nga woo jaamu yàlla yi na nga woo njaboot gi na ngeen ko bokk ànd waaye maa ngi lay seedeel ni bis bii képp ku ci jàpp yàlla dina faj sa aajo. sëriñ bi nag tey dafa yebal taawam di alxaaji Ahmad Baro Ndiéguène di sunu mag di sunu kilifa moo toog yilif jataay bi nii toogal fi sëriñ bi yàlla na fi sëriñ bi yàgg. tabaarakallahu bis boobu la sëriñ bi di woo borom réew mi le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye boole kook monsieur le premier ministre Ousmane Sonko boole kook sunu jarbaatu sëriñ bi di sunu doom bàjjan monsieur le ministre Birame Souleye Diop ak njabootu kër ga ne ci gouvernement bi monsieur le ministre Birame Diop ak ñu mel ni ñoom le président de l'assemblée Alxaaji Malick Ndiaye ñoom ñépp sëriñ baa ngi leen di yëgal bis bi. bés bii bésu ndigal la laylatul xadr suñu borom moo ko joxe guddi gi guddi ndigal la suñu borom moo ko joxe alxuraan biñ ci wàccee ndigal la wàccee kiñ ko jox muy jibril alayhi salaam ci ndigal lañ ko joxe mais ki mu ko jox
ci ndigal la ko jox muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye kii ko woote fii ci Dakar di sunu baay moom mii ci ndigal la ko wootee kii réew mi bitim réew biir réew fu ngeen mën a nekk rek ñu ngi leen woo ci bés bi le 27 mars lay doon fii ci Gueule Tapée incha allahu taala ñu àndandoo ko ak daayira taifatu muhammadiyatu al islamiya. bismillahi rahmani rahim alfatiha. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim kafaya salaamun qawlan min rabbir rahim.